السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dañu développé nak mu wax ni fièvre bi naka la ko arrivé ak naka la accès ci mom ak naka lay dund ak mom fim tollu ni pendant na def ñaan ci jàng ci ko zone a passa ñaan tan ñaan fièvre bi lañu bëgguna xam kañ la arrivé ak naka nga ko dund dik mu la dal li da nga wax bu baax na ndax askanu dégg nga li nga xamanteni moy fièvre bi la dal man la tegg ku yàlla suñu borom saafara ko te ci kàttanu yàlla noonu lay dem. Je suis venu à la maison. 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 Je suis Je suis venu à la maison. Ñu ko dundé say wajur ñu lay jappalé say xarit wala say dëkkëndo naka lañu dund ak yow fièvre bi ni ñu mu ko dundé demo né ci iranda ñom day fa ñom ñepp soof nañ ni ma jogé dé bañ fa tax ma lañ koy jox xawma tan bo ba tay waxu ci def ci man da soñu na estay nga ni demo né ci iranda dégg na la bi ni ngeen benn lettre dox mu sala mé fu mu doxal ni ci activité yoy Je suis venu à la maison. Dimbal la nga ni gis nañ xolé ni abla ndjay ngal ñi ngi lay woo bu de yalla mo la tax di def ta yalla la tax di def ba gis nañ li ngay def ki jox na ngay ñu jappal musala mer yow mi nga xamanteni yow lañu tecc ci bop bu rew mi nga jital ñun ndaw yi tuwa ndaw gi ni soxla dimbal lool jot na sekk nga ñu duggal ci sa loxo bo mu mat sekk cheikh tidiane diouf yaya jall fatsel bayu aziz ndiak yow doomi tuwa won nga doomi réew mi nga mbaax di ngay def ci doomu aadama yi tey sa dëkk soxla na dëkk bi nga xam ne moom ngay tiitaroo soxla na muy tuwaamam Ndiaye boo ko gisee ci kàttanu yàlla nu mu mën a gën a gaawee nu mu gën a gaawee nga ñëw jàpp.